dal leen jàmm mbokki internet yi ñu sifu ci xibaar Yatal Vision. ginnaaw bi ñu la nuyoo lu ñeel nag mbirum assemblée nationale bu Sénégal wax ji nga xamante ne bii Aminata Ndiaye wax na ko foofule ci assemblée bokk ci président de la république maanaam Benno Bokk Yaakaar moom nag mel na ni indi na coow fii ci biir réew mi waaye it ñu bëri ñaawlu nan kaddu yi nga xamante ne bii moom Aminata Ndiaye yëkki na ko fële ci assemblée nationale jëmale ko ci ay kilifa diine muy xam ne nag képp koo xamante ne bii ab kilifa diine nga bëgg a jël Macky Sall def ko morom ñoom dinañ dal sa kaw te it lu leen neex dinañ la ko wax ndaxte da nga jël ki nga xamante ne bii mooy seen njiit def ko morom wax ko lu la neex ñoom ñu ngi attaqué tey dànkaafu tey araftu ñi nga xamante ne bii ay kilifa diine lan fii ci biir réew mi ngir kat képp koo xamante ne bii. Yatal Vision dem di wax ci ki nga xamante ne mooy Macky Sall ñoom dinañ dal ci sa kaw loolu nag ñu bëree bëri ci biir réew mi rafetlu wuñ ko waaye nag ñu bëri jàpp nañ ne joxar bi na baaraam ki nga xamante ne bii. Yatal mooy Vision. Serigne Moustapha Sy Moustaphidiine wala Moustaphidaat moom mi nga xamante ne moo jiitee parti bi ñuy woowee PUR moom nag ñi nga xamante ne ñooy aw ñoñam ñu ngi koy métti lu na benn mbir boo xamee ne nar doon ko cee jël ci wax ju ñaaw yi nga xamante ne bii jàppee nañ ko moom Aminata Ndiaye ngir li mu yëkkati fële ci assemblée nationale bu Sénégal ngir ñu mën a taxaw càmbar ko defante ko moom ba mu saf.